bésu aljuma ci madinatul munawwara ñu ngi door a génn ci jumaa ji masjidi nabi alayhi salaatu wassalaam pare julli aljuma yal na yàlla nangul ñu yal na yàlla nangul ñu amin ya rab yal nañ yàlla nangul yàlla yombalal bépp julit macha allah bépp julit mu ñëw fii def aj ak umra ñëw Makka ak madinatul munawwara yàlla nangul ñu ko ñu ñaan yëpp yal na ko yàlla nangul yal na yàlla may wér ñi feebar ñëpp allahumma amin ya rab feebar bu mën a doon yal na ci yàlla def ash-shifa ndax yàlla mooy ash-shafi yal na yàlla yërëm jéggal ñi gaañu ñëpp dugal leen aljannatul firdawsil aala allahumma amin ya rab yal nañu yàlla may ñu dégg lislaam jaamu ko moom yàlla moom rek di ko ñaan moom rek di ko wóolu moom rek di ko yaakaar moom rek ci la suñu texe àdduna ak àllaaxira nekk topp yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah mbokk yi macha allah yàlla na borom sant taala yokk ñu suturaal ñu fépp ñu mënta nekk allahumma amin ya rabbal alamin alhamdulillah sant yàlla bañ nekkee jullit alhamdulillah sant yàlla bam ñu defee nekk ay jullit ci yërmande moom borom sant taala yàlla na yàlla may ñu dund nekk ay jullit yu koy jaamu moom rek di ko wéetal bu ñu jëlaatee bu ñu génnee kaw suuf dem bés peñ fekk tam jullit la ñuy doon ba léegi yàlla dugal ñu aljanna ñun ñëpp amin ya rab ali mooy lislaam rafet na lool macha allah nañuy def lu baax wax lu baax yërëmante jéggalante macha allah dimbalante allahumma ya rab allahumma ja'alna min al muslimin wa min ahli al janna amin ya rab